أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين وعلى آله وصحبه وأمته أجمعين kon ñu ñëw ànd ak borom murtaqal wusul ila daruri min al usul di al imam ibnu asim al maliki al garnati ñu war a tàmbale fu ñu waxee wal xatsu wa tajribu min murakkabi xam nga jiitu woon na mu leeral ñu ca bind ya weesu ne maanaam adilla yi nga xamante ni moo lay jox xam-xam bu wér boo xam doo ci sikki sàkka benn dafay doon dalilu is wala mu doon dalilu aql wala mu nekk loo xamante ni li ko boole mooy dafa boole woo dafa li ko dajalee ba mu nekk dalil mooy dafa am ci is bi wàll am ci aql bi wàll nga xam dalilu is la ci wet waaye dalilu aql la ci wet nga xam dafa boole is ak li nga xamante ni mooy aql xis ak xaq lu leeral nañ ko ba noppi moo tax mustalahaat yi léegi dootuñu ko firi dañ koy jëfandikoo noonu ndax leeral nañ ko ba noppi te pour nga loolu dafa baax ci ab xam-xam loolu booy jàng mooy ngay tàggatu ci mustalahaat yi di ko faral di wax waaye topp firi mi noonu rek daanaka bu yàggee yow firi mi ngay topp waaye doo xam kii boo jëlee tàggatu nag di tàmm mustalahaat yi mooy tax bu yàggee nga miin ko nga xam ne day mujj bokk ci sa maanaam day mujj bokk ci yow daal nga xam ne baat yi dalay jege te ab xam-xam nag boo koy gëstu terme yi xam-xam bi daf laa war a jege loolu mooy ci dimbali nga mën koo jekku bu baax a baax waaye bu fekkee terme yi dalaa sori nga xam ne boo ci wax da nga mel ne am yi buy wax ci biir xam-xam boobu loolu kuy jàng dara te bëgg ko maîtriser jàpp ne noonu nga ci war a doxee kon nee na alxadsu la fa wax ne alxadsu ak tajrib ak tawaatur moom lay wax moom la bëgg a wax fii ñooñu ñëpp maanaam xam-xam bu wér lañ lay jox waaye xam-xam biñ lay jox maanaam dafa boole diggante xel ak li nga xamante ni mooy xis mooy xaql ak xis la boole dalilu xis ak dalilu aql ñaar ñoo ko composé moo tax mu ne wal xatsu wa tajrib ak tajrib maanaam min murakkab mi ngi bokk ci dalil yi nga xam dañ ko composé ci xatsu ci xis ak li nga xam ne mooy aql wansub na nga askan ne tawaaturan maanaam dalil bi nga xam ne mooy dalilu tawaatur laxoo ñeel ko maxahuma mu ànd ak ñoom ñaar tawaatur yi dafa bokk ci dalil yi nga xam ne kon ñetti adillaay ngi nii yoo xam ne duñ xelum kese waaye duñ yëgu kese maanaam is lañ boole ak li nga xam ne mooy aql doog a nekk dalil boo xam daf lay jox xam-xam waaye na nga bàyyi xel ne xats ak tajrib dëgg la dañ lay jox xam-xam bu wóor waaye nag lañ la waxoon fële rek ci bu is bi amee jafe-jafe maanaam mën laa bañ a jox xam-xam bu wóor naka noonu sa xel tamit sa xel bu nëxee am jafe-jafe mën na laa bañ a jox xam-xam bu wóor kon bu ñuy wax li mooy xel mu normal mu logique xel mu normal ak xis bu normal ak maanaam tajriba bi it nga defee ko ci anam gu normal teg ko ci ay normes yu leer mais am na nu muy demee rek day am jafe-jafe kon dañuy leeral lan mooy tajriba ba noppi ndax boo ko xamee daanaka da ngay xam xats tajriba ñoom buñ ko waxee li ñu ci jublu mooy maanaam nga atte am mbir nga wax ne nangam nga jël nangam daal ci atte nangam atte bu bi nga ko atte ba noppi ñu ne waa yow sa atte bi foo ko teg nee na fi ma ko teg mooy lii dafa yàgg am mooy lii daal saa su maanaam dafa kaa yàgg gis muy amee nii di amee nii di amee nii di amee nii di amee nii kon yow wax nga ne dama kaa yàgg gis kon loolu xis la mooy yàgg gis yàgg cee teg sa bët waaye aql am na ci aql nu mu ci amee mooy yàgg gi nga ko yàgg bi gis yow ci nga sukkandikoo ci sam xel atte ci sam xel ne kon lii maanaam lii nii lii moo ci atte bi waaye ak leneen lu mel ne moom sax lii moo ci atte bi loolu bil misaal yattadihul maqaal ci misaal nga toog ba si yàgg nga ne annaaru muxriqatun sawara day lakke ñu ne la waaw yow fan nga teg ne sawara day lakke nga ne man damaa yàgg gis ay nit bu ma juddoo ba léegi maa ngi gis ay nit di jël seen loxo di ko teg ci sawara di leen lakk te maanaam saa su ma jëlee sama loxo teg ko ci li nga xam ne mooy sawara damay lakk kon sawara day lakke kon yow yaa ngi sukkandiku ci ins mooy yàgg a gis gi waaye bi nga sukkandikoo ci ins ba noppi da ngaa sukkandikuwaat ci sa xel ndax yàgg a gis gi mooy tax yow nga atte ci sa xel nga daal di gaaw daal di jëfloo sa xel ne kon sawara daal fu mu tàkkee di tàkk di tàkk gu tax ñuy wax sawara daal tàkkul sawara képp koo xam ne teg nga ci sa loxo dana la lakk donte yow sawara boobu moo xam sawara bii ngay jàkkaar lool nii xam nga li ko wuuteeg xes moom xes da nga naan sawara si may jàkkaar lool tekki sama loxo damaa lakk na ma kooku bokkut ak kii de kii yow da nga ne sawara rek jëmmi sawara moo xam bii nga gis la ak budul moom day lakkee nga ñëw la foo ko teg nga ne jëmmi sawara ci boppam ku ci teg sa loxo da lay lakk sawara si may jàkkaar lool ak bu ma jàkkaar lool ñoo ci yem bii ma teg sama loxo ak bu ma ko tegul ñoo ci yem sawara yëpp dañuy lakke
foo ko teg nga dama kaa yàgg gis essayé naa ko ay yoon itam mooy loo xam ne essayé nga ko rek daal ci tënk waaw yàgg nga ko gis mu yàgg baamu say bët bu mujj nag nga ne lii daal ak leneen lu mel ne moom lii mooy seen atte loolu mooy lañ moom lañ tuddee tajriba loolu nag boo xamee da ngay xam xats moom même définir boobu lañ koy définir mais xam léegi boobu lañ koy xam ne mais li ñu wutale mooy xats moom xam nga tajriba moom yow bi nga ne sawara day lakke da ngaa jàpp ne sawara yi ci adduna bi yëpp dañuy lakke te loolu ajowut isin bépp maanaam yi nga jot a isin moom isin nga ko waaye yeneen yi nga isin wut itam da ngaa jàpp ne dañuy lakke waaw nga xam ne loolu yaqin nga ci am moom yow jàpp nga sawara ci adduna yëpp dañuy lakke léegi nag li ko wuteeg xats moom yow mën ngaa jàpp ne da ngay atte nangam da nga naan mbir sàngam gi nangam moo ci atte bi ci misaal nga ne gerte daal saa su demee wala boog maanaam affaire mbay yi dama cee desee am xam-xam lool waaye ci misaal ñi ci am xam-xam am na foo xam ne bu fa gerte ga tollee dañ naan gerte gi ñor na nga xam ne ñoom yàgguñ yàgg ci wàllu mbay ba mujj maanaam am foo xam ne bu fa gerte ga tollee rek ñu ne gerte gi ñor na wala bu fa dugub ji tollee ñu ne dugub ji ñor na waaye loolu dëgg la bu fa dugub ji tollee am nañ mandarga moo xam ne buñ ko gisee ci dugub ji rek xam ne dugub ji ñor na kon loolu mandarga la boo xam ne yàgg gis moo leen ko may waaye nag am na lu ci am de mooy bala nga maanaam dugub bi nga ne ñor na yow pour loolu firnde wu faaw da ngay dem yëkkati dugub ba essayé ko xool ba xam ni nga ne dugub ji ñor na ndax mbir mi ni nga ko waxee demee noonu wala déet day aajowoo loolu bu dee nag tajriba aajowowul loolu tajriba moom sawara day lakke sawara yëpp day lakke aajowut ñi essayé sax sawara yëpp day lakke loolu mooy leen wutale bii day aajowoo bi nga ko waxee ba noppi it nga dem essayé waat ko ba xam ni nga ko waxee demee na noonu ci misaal tey masalan xorom yëpp nga ne xorom yi ci àddina bi yëpp dañoo saf xorom ñu la foo ko teg nga ne man xorom yi ma jot a mus yëpp dañoo saf xorom kon sa xorom yëpp dañoo saf xorom kon tey doo gisoon ab xorom fii ñu ne ndax xorom yi dafa xaw nit boo yor ab xorom ne xorom bii ma yor yow musoo ko ndax saf na xorom nga ne waaw dafa saf xorom kay ñu ne foo ko teg nga ne xorom yi ma mas a mus yëpp dañoo saf xorom te xorom bii moo xorom yooyu ñoo yem képp kon dafa saf xorom wuute nag ak tajriba nag du demee noonu tajriba mën ngaa joxe sa xukumun am atte boo xam ne day généralisé waaye nag pour boo demee ba nag ba war koo gis benn mbir nii nga bëgg ko ci atte foofu mbir moom da nga ko jël yëkkati ko xool ko ba xam noonu la demee wala déet loolu defe naa leer na ni ma ko waxee loolu bu ma toppee leeral goo gis nga loolu ab daanaka benn bayit la waaye boo ko toppee doo fi jóg moo tax faaw nag ñu tënk nag waaye kon bu fekkee ne mbir yi dafa xaw a jaxasoo ci yow pour ma jegeel la ko rek da nga jàpp ne xats ak tajriba ñoom ñaar benn lañ pour mu jege ci yow rek pour ak jegeel moo tax ma wax la loolu waaye nag duñ benn dañ leen di tàqale bu baax a baax mu ne wan sum na nga askane tawaatur lafoo ñeel ko maxuma ànd ak ñoom ñaar maanaam tawaatur dafa boolee xis ak xaql naka la boolee xis ak li nga xam ne mooy xaql mooy ni mu ko boolee mooy tawaatur mooy mbooloo mu bëri ànd joxe ab xibaar boo xam dañ koo dégg wala ñu gis ko sax waaw dañ koo dégg wala ñu gis ko waaw ñaar yëpp mën na nekk bu fekkee ne loolu mooy tawaatur maanaam mbooloo mu bëri ñëw daal ne maanaam nangam daal am na ñu leen fu ngeen ko teg ci misaal noonu maa ngi jum maanaam ci misaal tey mbooloo mu bëri ñëw ne nangam am na ci misaal tey man mosuma dem Makka maanaam Moodu ñëw ne ma man de dem naa Makka ba ñëw ma ne ko kon Makka am na mu ne waaw Makka am na kay dem ba ñëw ne ma man de dem naa Makka ba ñëw ma ne ko kon Makka am na mu ne Makka am na kay mbooloo mu bëri ñu toppee ko noonu mbooloo mu bëri ñu wuute ay gox yuñ dëkk mbooloo mu bëri ñu wax ma loolu maanaam damay daal di am xam-xam bu wóor ne Makka am na ci misaal ñu bëri ñun maanaam mën naa am diwuñ Makka te wér na leen nag Kaaba gi am na bu maanaam jamono bi nag maanaam niveau technologie fi mu toll xëy na misaal gi dina xaw a dee waaye bu jë da ngay iftiraat da ngay gëmloo sa bopp ne tey technologie amul dara amul avant technologie di am nga xam da nga daan dégg Makka yow gëmoon nga ne Makka am na ci misaal mu gën a jege sax maanaam nit ki ñu ne ko diw sàngam mooy sa baay daal mooy sa papa diw sàngam mooy sa papa fan lan moo ko xamal ne diw sàngam mooy papa mooy nit ñu bëree ko wax rek nit ñu bëri waa adduna bi yëpp ñu bokkal kër ñëpp naa ko diw sàngam mooy sa papa waa kii waaye amu ci beneen dalil loolu doog la ci am kon loolu dalil bi mu ko teg fi mu ko sukkandiku mooy li nga xamante ni mooy tawaatu mbooloo mu bëri ñoo ko nett ñoo xamante ni xel du nangu kon xel dugg na xel mooy dàq ñuy dëppoo ci wax lu dul dëgg xel mooy dàq loolu kon loolu xel ci yow ci sa xel la dellu sa xel nga dellu dàq ne ñii daal mënuñu ànd wax loolu dul dëgg kon loolu xel am na ci waaye gis am na ci ak wala ak yëg am na ci ndax yëg gi ci am mooy ñoom dañoo dégg xibaar boobu wala dañoo gis xibaar boobu nettali la ko xam nga li ma wax yaakaar naa loolu leer na kon loolu mooy li nga xam ne mooy tawaatur
am na ñoo xam ne dañuy jéem a tënk tawaatur ci ab lim leeraloon naa ko waaye nag loolu moom dëgërul tawaatur daal moom mbooloo mu bëree koy nettali ba sam xel dal ci rek gëm ne moom lii moom daray wuti amu ci waaw ci misaal tey misaal mu gën a leeraat sax ba tey maanaam yonente bi sallallahu alayhi wasallam wala alquran maanaam ci yàlla suñ borom la bàyyi ko mooy téere bi yàlla loolu li la may ba nga mën koo gëm mooy tawaatu mbooloo mu bëri saxaaba yi ñu maanaam dongee saxaaba yi taabi'un yi dongee taabi'un yi taabi'un ñu topp ko noonu mu egsi ci ñun loolu maanaam xel mayeetu la ngay sikki sàkk ci ak wéram buñ koy askan yonente bi sallallahu alayhi wasallam kon mu jàll daal ne wa misluha kem yooyu la xaraa'inul axwaal li nga xam ne mooy lañ tuddee xaraa'inul axwaal mooy yi nga xam day lënkaloog mbir maanaam mën nañ ko tuddee contexte daal xam naa ci ak jéegel dama xamul ba xam français nag moom du sama mbir dama ci taqale rek libnul Juwayni ñeel ibnul Juwayni mooy imam al-Haramayni wal Ghazali ak ñeel ki nga xam ne mooy imam Ghazali maanaam xëy na sax maanaam nekkul ne maanaam sadda zaal googu maanaam nga sadda ko force la waaye nag dañuy wax ne ànd ak wuute gi ci am li gën mooy nga sadda ko ngir ñu mën koo ràññee lekk ak ki nga xam ne mooy Muhammadul Ghazali bi nga xamante ni moom yàggul lool dañu bëgg xàmmee gi dañuy tax dañu bëgg nga sadda ko ànd ak ne am na ñu koy layal ci benn côté waaye Ibnul Juwayni wal Ghazali daal nga jàng ko noonu mu demee mu gën kon xaraa'inul axwaal maanaam imaamul Haramayni xam nga moom mooy sëriñu imaam Ghazali ab dongaam la ci moom la jàngee ñoom ñaar dañoo gis ne xam nga ab sëriñ nag dafa mën a jeexital ci ab dongaam daa nekk lu ab sëriñ gëm nag ab dongaam da koy gëm moo tax ñoom ñaar dañoo bokk gis ne maanaam xaraa'inul axwaal li ñuy wax xaraa'inul axwaal daf lay jox xam-xam bu wér ci misaal tey xaraa'inul axwaal mooy lan mooy yi nga xam ne mooy peeg am mbir rek ci misaal tey man boo ñëwee fekk ma toog maanaam sama kanam xaw a sadd ci misaal da nga naan kii de daa mel am na lu ko naqari wala nga ñëw gis samay rongoñ di wadd kooku da ngay jàpp ne ba tey am na lu ma naqari wala nga toog ci wetu nit ku feebar dégg ko muy am maanaam muy xaw a noy yenn noy yi wala yu mel noonu da nga yëg ne kon kii kat daf mel ne tawat ji jàpp na ko loolu metti na ci moom kon loolu la ñu tuddee xaraa'in axwaal mooy mbir yoo xam day peeg am mbir loolu nag mbir yooyu di peeg mbir misaal yooyu ma jox leer na ci misaal nit bu rusee am na nu muy faral di def ci misaal rus daal di am na mandarga yoo xam boo gisee nit da nga naan kii daa rus waaw ci misaal yu mel noonu nag yooyu noonu nga xam ne day lënkaloo mbir yooyu imam Ghazali ak sëriñam ba nga xam ne mooy imam Haramayni al Juwayni dañuy wax ne ñoom ci yi lay jox xam-xam bu wér la bokk maanaam xam-xam yi lay jox dafa wér waaw ci misaal tey am njaayeen maa ngi jumaan njaayeen sax am njóobeen bu xiif boo ko xoolee rek maanaam mën naa am ay mbir yu muy def yoo xam ne man nga ne kii kat dafa xiif moom kii sëñ bi wax naa da nga xiif waaw ci maanaam ay mbir yu muy def rek nga sukkandiku xam mbir yooyu nag nga ciy sukkandiku ndax lan lay jox xam-xam bu leer la wala déet loolu imam Ghazali ak ki nga xam ne mooy sëriñ imam Juwayni ñeen xam-xam bu leer la lay jox waaye nag la gën a dëgër nag day mel ne ñoom li ñu lay jox du xam-xam bu leer waaw du mënta doon xam-xam bu leer ndax loolu moom li mu am xam-xam bu leer la waaye lam lay jox yow loolu mënta doon xam-xam bu leer wax dëgg yàlla xalaa kulli xaal loolu buñ toppee détail yooyu duñ fi jug mu ne wan naqlu wal ijmaahu ak ijmaa wan naqlu fil ijmaa ci ijmaa wal kitaabu ak kitaab maxtawaatu li sunna ànd ak maanaam li nga xam ne mooy sunna mutawaatira kullun képp mu tabax lu ñu topp la daf laa waxoon ne la adil yi nga xam dafay jox xam-xam bu wóor benn day nekk dalil xis wala dalil xaq wala dalil murakkabun minhuma wala dalilu naql nag la lay leeral dalilu naql nee na mooy alquran joo xamante ni maanaam qat'iyyul wuruud wa dalaala la maanaam wa dalaala la waxuma dilaala ndax dafa mel ni dafa am ci borom xam ñuy lënkal ne dalaala moo gën a wér luxawiyya maanaam alquran joo xam ne qat'iyyul wuruud la mooy texte la boo xam ne wér na ne lii ci alquran la bokk ndax alquran am na ci loo xam ne chaz la dinañ ko jàng ci kanam dina am ay buntu yoo xam ne dinañ ci jàngat maanaam alquran ci jëm boppam loolu téere usul yëpp dañ ko wutal buntu te jàng alquran buñu demee ne gën alquran joo xam ne moom sax na ne lii mooy alquran maanaam li tàmbali alif laam ba naas mooy li ñu fekk ci téere yi rek mooy kaamil bi lépp loo xam ne noonu la demee ba noppi nekk loo xam ne maanaam dong la jamtal mel ne tey booy jàng alquran ba ñëw ci fajliduhum samanina jalda azzaaniyatu wazzaani fajlidu kulla waaxidi minhuma mi'ata jalda ci misaal fajlidu kulla waaxidi minhuma mi'ata jalda
ci xaddu ki nga xam ne mooy ki njaaloo ku jigéen ki njaaloo ak ki nga xam ne ku góor ki njaaloo dañ leen di dóor fajlu kullu waahidin minhumaa mi'ata jalda téeméeri yar yooyu mënoo ñëw daan ne ñetti téeméeri yar la yàlla bëgg a wax wala ñeent xam nga loolu jëmtaluwul kon loolu xel maanaam loolu texte la texte mooy loo xam ne benn maanaa dong la jamtalu kon alxuraan nag lépp loo xam ne alxuraan la ba noppi benn maanaa dong la jamtalu kooku xamal ne kooku moom lañ tudde ak dalilu naqli ba tey bokk nañ dalilu naqli yi mooy sunna boo xam ne mutawaatira mooy wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam sunna boo tawaatur leeloon naa la sunna boo xam ne yoon wi ñu jaar ba egsi ci ñun mooy mbooloo mu bëri ñoo ko nettali ba mu egsi ci ñun kooku it xam nga mutawaatir la sunna soosu bu fekkee ne benn maanaa dong la jamtal la texte bu benn maanaa dong la jamtal kooku dañuy jàpp ne maanaa kooku dalil mun na tudde dalil naqli waaye bokk na ci dalil naqli tamit ijma ci dalil naqli yi la bokk mooy ijma nag boo xamante ni maanaam matal na sart ijma yii yëpp sax day aajowoo ay sartaat ay sart yu bëri bëri yu ñu ciy sartaat yoo xamante ni benn bu ci nekk bu ñu la ko leeral ba noppi rek dafa koy tuddal nii rek leeral la ko waaye amaan na benn bu ci nekk ay détails yu ñu ci kiyaat dina la indil alxuraan jàngal la alxuraan la ci aju ci ay atte jàngal la sunna ak la ci aju ci ay atte jàngal li nga xam ne mooy ijma la ci aju ci ay atte sunna gi nag daa wax ne sunna mutawaatir rek mooy dalil waaye nag wax dëgg yàlla loolu it dina xaw a xoromu ci biir ala kulli xaal détails yi ñëw ci kanam ci biir téere bi dina gën a leer lu bëri bëri kon lañu ñaan foofu ba beneen yoon incha allahu taala